bolen dara temal nga sanil aw carte ko ki mu la jege jege je donte ina bok ne bay te yeewu ka ka sanil aw carte bisuf sanni carte ba sax budé bo demé di sanni carte fitna topal sa ko def kon nak rawati na sen meeting yek sen wote yi bu len ko def lolou lañ len di digal ndax du lolou mom lañu sakku ci yow limi sakku ci yow moy sanni bu joté dem bëgg nga sanni nga dem sanni ko xamé ni yalla bu doon tan mom lay tan ngir maalu tege ci mom ak mat ga ci mom kep ku len di wo ci fitna bu len ko topa la ta'ata li makhluqin bi ma'siyatil khaliq amul benn makhluq benn xéetu topa bo xamné war nañ ka topu minde ci lo xamné moy yalla mu nga ca ki lay o ci mbeddami bo yaxé auto jambour bobu boko fayul fi dinañ ko jël sey julli jël ko sey koor jël ko sey asaka jël ko sey aj jël ko sey jaamu yalla xayma ka dal di ko koy dox mom lolou bu len ko ken jaral bu len ken jaral ngeen sank seen alakhira adina keneen bu mu len jaral ngeen yak seen alakhira nakku nek katta tank ci jamana ji ñu tollu katta lamme ci jamana ji ñu tollu ndax benn kaddu nit ki dina ko wax di xeb kaddu gogou fekk na meram yalla mu nga laxasu ci kaddu goga merum yalla mom mo laxasu ci kaddu ga euleuk mo kay noddi ba duggal ko ci ron sawara kon kepp kuy wax na nga xol li ngay wax lan la dog ak bokal haram la dafa bok ci kaba'ir bakari gënu mak ci bakari yalla tukku na kepp kuy dox ak bok politiciens yi buñ leen jarale ngeen di dox seen bok ngeen demé ci yalla di ngeen kërëccu kudul politiciens jaru ko waxuma la ñoom bu len tok seen bok da ngay gis bu yoyu passé ñoo xamné sax ñoo bok benn ëtt bok benn kër lég lég ñu bok benn ndey bay dootu ñu tuddu ñu di ñu ñu ni tuddante kan moko jox ci adina bu len ko kenn jaral lay wax ta bu len kenn jaral ngeen di tongo ngeen wéso ñetti fat yalla tegg na loxom ci seen bi sayyidina ali ma wali salatu wassalam ne aljana yaatu ko waye xatna ci ñaar ño xamé ne dañu tongo ba dé nañu moytu lolu bu len kenn jaral mo xam politiciens la mo xam du politiciens ngeen di yak auto wala ngeen di saga wala ngeen nek ci mbeddami di tankal nit ñi ak di yëngal febari doom adama yi ak di tital xalé yi ci bi kër yi yoyu yeb sallallahu alaihi wasallam wax na ne man rawwa musliman rawwahu allah yawm alqiyamah kep ku yobbu fitu ju libbi yalla dina yobbu so fit yawm alqiyam la yahillu li muslimin an yurawya musliman daga ñu ci ab julit muy yobbu fitu ju libbi kon nak lay mu mudu li nga xamé ni mom lañu wara bayyi xel mom li sirna li imam ali salatu wassalam moy li mu ñu digal nañu moy du lepp lo xamné day yak suñu alakhirah bu len ko kenn jaral waxuñu kenn na bu dem sanni ñu gatt setal ki la doy ku mu neex sanni ñu gatt ku mu neexul sanni gatt amul luñ la ci forcer waye boy sanni ñu gatt na nga xol ki nga xamé ne bëgg bëgg bopam gëna lu ko bëgg bëgg rew meek trit yi ki nga xamné nak yalla tax muy def mandu na koko mo yeyo ci jël bëpp waye koko sax bu mu leen jaral seen alakhirah ko kenn taxaw di dimbi wax ci bon ci saw lamagn bi si babul muslimi fusuq wa qitaluhu kufr ngene tabi ne saga ak julit ci tay tay ak katchor la bok neene rente mom nak ci jibi yefer la bok kon la ko lolu sallallahu alaihi wasallam wax nak neene kullul muslimi ala al muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu neene lepp julit bi haram na ci mbokam julitam mu di ka jalgati lan ci mu ne dere tam bul tour dere tu julit bi kazalika naka non ala lam bul yak ala mu julit bi kazalika naka non ab deram bul yak deru julit bi li nga xame ni nak mom lañuy setlu ci mbir yu deme non dañuy faral di jalgati yoyu yeb ci kanum adina bu len ko ken jaral seen ak sanga di sanga adina aramal na yoyu yeb ta sallallahu alaihi wasallam ala qatl muslimin
tobi sadri kalima laqiya Allah maktuban bayna aynayhi aysun min rahmatillah nene kep ko xamne sa kaddu motax ñu tour deretu julit bi nene genn walu kaddu sax la wax sadri kalima sa genn walu kaddu motax nit joge fa dal di xani julit ba mu tour deretam ba mu reyka nene di nga dajje ak yalla do fa yaakar yermane manam yalla du ñu yerm kon nak nañu xol li ñuy wax bu kenn toxique param né dafa jité parti wala lu mu mëna doon illa wax wax jo xamné boko topé di nga tour dérëti ci jàmbur nga di ka def ma nga yaq auto jàmbur nga di ka def ma nga gelgati nga di ka def loolu lepp sayyidina ali ma ali sallatu wassalam ko yalla bi ko yoni aramal naka ci non kon nak nañu tok ci suñuy kër ba sanni jot bu né boko démé fitna am nga baña dem ci yobante wala sax nga baña dem kon nak lay momadou li mom la ñu leen di fatali wat di ko tuddi jotaay bi yalla ci yalla duggal ci gam ak salam genn ci gam ak salam suñu rew fi lañu nekk fi lañuy tudde fop ñu ñaan jamm di fi am ta bu jamm du amit suñu loxo bu ci nekk ñu abdullah ak kepp ku di julli nañu farlu ci li nga xamé né mom la sayyidina ali maam teunk ma fatali wat ka kunu musatan lil khairi ulasan lisar na ngeen bari jeego fuyiw nekul na ngeen fa gatta tanka li lañuy teje te ñu ñaan yalla jamm sallallahu alaihi wasallam daan na wax naan isallallahu alafiya neene di leen ñaan yalla jamm la tatamannaw liqa al adu mu ne wasallallahu alafiya bu leen di mebit mu dajje non te nak na ngeen di ñaan yalla jamm di len ñaan yalla jamm bokkon ni ci lim daan muslu moy tahawul afiyati yalla ma ngi muslu ci yow jamm gi nga ma jox mu ëlbeete ko soppé ko dem di dal di tox te jamm bu toxo rek allahumma salli ala sayyidina muhammad yati fatiha yati ikhlas yati salatul fatiha la ñu doxum dank tuddu yalla jëm ci bëre ko comme ngeen ko defoon bu ngeen di jox ci kibri gi kazalika naka non it ku ne na jël ay responsabilité ko bañ fi yu nekk ci na li ma wala salatu salam dem ci ko non ko ko non ko libas ni ni